salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission Femme fii ak feneen tey nag dibi ginaar laa leen indil dibi poil voilà léegi dañuy daal di raxas suñu ginaar ba mu set ñu paccal ci lingom def si xorom daal di si laal tuuti semul daay daal di siy def tuuti poivre blanc laal ci tuuti 5 épices bu neex sax daal di ciy def tuuti vinaigre laal ci tuuti sauce soja c'est facultatif comme ci neexul mën nga ko ci bañ a def bu ko defee gis ngeen ko duñ ci defagum nokkos bi noonu la ñuy ñëwee teg suñu pool ba mu tàng ñu def ci tuuti dëwlin buñ ci defee dëwlin na commencé jël suñu ay ginaar def ko ci poêle bi pour commencer di koy xaw a mel ni ku koy saafaale tuuti voilà da nga koy togg ba mu doore ñu soog ci def nokkos bi parce que suñ ci defee nokkos bi te mu accroché ci poêle bi voilà gis nga nu mu commencé di jël couleur noonu nag lañ koy jàppoo di tourner di wëlbati di ko toppatoo di ko lijjanti ba am dorure bi ñu bëgg gis nga nii doore na waaye mën nañ gën a pousser tuuti gis nga mu xaw a doore voilà am couleur bu nice mi ngi noonu gis nga ko tourner waat ba mu doore bu ko defee bu dooree nag ba ñu am couleur bi ñu bëgg gis ngeen ko nii suñu yàpp ñor na moom instant bi comme que dagg yi dijjul ndawal bi ñor na xomm lu ñuy def rek mooy daal di ci laal benn kuddu marinade bu fatt taraj mooy suñu marinade jaune bi ma publier bii passé mi ngi nii kuddu lañ ciy laal ma fay gaz bi balaa nokkos bi di togg di lakk guu bi di dem dama ko ci def rek nga xam laal na tàngaay bi rek ma fay gaz bi rek daal di ci sànni soble ñaari doomu soble laa dagg sànni ko ci desal ci tuuti na la teg gis nga ko nii voilà comme que fay naa gaz bi dangay bàyyi soble bi day xaw a laxaale tuuti te du ñor ñu ngi noonu léegi nag pour que suñu dibi poil am goût lakk li ñuy def tout simplement mooy daal di jël benn xal teg ko ci kuddu def ci tuuti dëwlin gis nga ko noonu tëj bàyyi fumée bi dugg ndawal bi gis nga ko nu muy saxaare noonu lay duggee ndawal bi bàyyi ci goût bu neex a neex a neex a neex a neex suñu dibee ngi nii pare na jëlal tendre saf neex am goût lakk ñu defar suñu moutarde amélioré noonu ca wet ga bu ko defee ñu daal di ñëw accompagner ko ak suñu boulgour façon turc mooy xonq noonu daal di defar suñu benn salade tomate concombre oignon rouge persil bu doy persil tam dafa baax ci santé daal di koy dresser suñu plat lii laa leen indil tey mais neex na bay bëgg a dee bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer soo leen amee ay question ci commentaire yi la